Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. so daan teen ñu ñaani paas gaal ga teerina bay wa seynu xujaa ñu doy moo yor gaal ga daawul xollu leen ne magam lu dul dawal leen bay wa seynu xujaa wa yof moo yor gaal ga am na ngor ca am na diine am tiraanga toppatoo nay magam ba toog na xilaafa baayub sëriñ Moodu Rokhaya baay sëriñ wa seynu xuja Sekk sëriñ Ibrahima Sekk woolu baay wa seynu moo ni ko woon fawu nga war yaa yor gaal ga alfa maama toog xilaafa woolu wa seynu naan ko nu may def ak réew mi yaa yor gaal ga sëriñ mun li baayu ndigal mag la ci wa seynu jaar na fay magam jaar moo yor gaal ga radiyallahu taala anhu Baye Ousseynou Khoudia Seck yàlla na yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ñu ngi jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote ci moom la ñuy jaar jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp teg ko ci loxoom waaye wàcc ci njabootam nuyu imaamu ratib Serigne Cheikh Amadou Seck ak imam yi mu bokkal grande mosquée ak mosquée yi nga xamee ni macha allah ñoom ñoo ñuy seetaan nuyu le chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck ak chef de quartier yi monsieur le maire Talla Diagne ñu ngi koy nuyu nuyoo boobu nag moo ñuy yóbbaaleel géew le sous-préfet monsieur Babacar Wade nuyoo yooyu yëpp nag ñu koy teg ci loxol suñu kilifa Baye Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck mi nga xam ne moom mooy xalifa Baye Serigne Ousseynou Baye Serigne Ousseynou Khoudia Seck di 5e xalif de Serigne Thiénaba maam Ahmadou Ndak Seck bi nga xam ni macha allah moom moo fi nekkoon buñ nee Baye Ousseynou Khoudia rek xel dafay dem ci rénovation grande mosquée bu Thiénaba ñu koy ñaanal yàlla na yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. tey nag ñu toog war a woote boo xam ne woote bu yaatu la ci gàmmu gi nga xamee ni njobootam jiitu ci Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck ak ay rakkam. ak ay sëtam ak ay sët sëtaatam ak mbokk jullit yi ñu war koo defal bisub ñaan mu war a tombe nag samedi le 11 février 2023 xam naa bu ñu nee samedi 11 février xel dina dem ci Samba Sadio ndax dafa dajeeg bis boo xam ni mag ñi liggéeyoon nañ ci diine liggéey boo xam ni liggéey bu yaatu la waaye nag Serigne Mouhamadou Rokhaya ci loolu lañ koy jaajëfal ci tànn gi mu tànn bis boobu tamit ñu ciy ñaanal Baye Serigne Ousseynou Khoudia di ci ñaanal mag ñi nga xam ni ñoom ñoo jiitu ñu toog ak Serigne Mouhamed Seck macha allah mu jiite délégation bi macha allah moom dina addu yëkkati woote boo xam ni mu ngi ko jëlee ci waajuram muy Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck woot kilifa yi woo administration bi waaye woo ñi nga xam ni ñoom la ñu seqal mbir mi bu daaneelee Serigne Malick Seck macha allah moom tamit dina yëkkati kàddu muy kàddu woote boo xam ni dina woo ndaw ñi mu ko bokkal ak ñi nga xam ni ñoom la war a àndal ci liggéey bi woowaale tamit daara yi nga xamee ni macha allah ndax bu ñu xëyee dinañ wàcce jàng alxuraanul karim bu ñu xëyee rek El Hadji Malick dina woote rek jëmee ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci kaamil bi Baye Ousseynou Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw mi nga xam ne moo ñu ubbil ci wooy woow nga xam ni wooy nañ ko Baye Ousseynou Khoudia moom tamit dina yëkkati bu woote rek woo ko ñi nga xam ne ñoom lay àndal muy nabiyen yi waaye woo ko mbokku taalibe yi nga xamee ne macha allah ñoom ñëpp seen xel mu ngi ci bis boobu su daaneelee nag Baye Ousseynou Seck moo ñuy tëjal kaddu yi ci ndigalal Serigne Mohamed Seck ci jataay bi waaye ci ndigalal ñoom ñëpp seen i waajur seen waajur muy Serigne Mouhamadou Rokhaya dinañu waxtaan ak ñun ci invité d'honneur yu bis bi waxtaan ak ñun ci wàllu programme bi waaye waxtaan ak ñun ci wàllu thème bi nga xamee ni mooy thème mu bis bi kon noonu la woote bi di demee
bu ko defee rek dañuy yëkkati kàddu gi kon jox ko sëriñ Mouhamed Seck mu yëkkati kàddu gi woote bu yaatu. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an saaxibil xatmi wal katmi mummidi kulli awliyaa illahi rahman cheikh al suyuuxi abal abbaasi ahmada ibnu muhammad assaalimi tijaani wa radiyallahu an jaddina wa cheikhina seydil mujahid al akbar maam ahmadu ndak Seck radiyallahu taala anhu. mbokk yi ñuy déglu fii ci Thiénaba TV ñu ngi leen di wax jàmmi yàlla ak xéewalam ak suturaam yal na yàlla dotti ko ci réew mi yépp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di yëkkati sunu kàddu rek ci sunu ndigalu kilifa di sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck di xalifa sëriñ Ousseynou Khoudia Seck mi ñu fi tax a daje ni ko sëñ Jàmme waxe rek ci wooteel bisam waajuram te ñu xam ko ñun ñëpp waaye fàttali mënta ñàkk ci ab jaam ndax dina jariñ ki gëm yàlla. moo tax sëriñ baa ngi leen di fàttaliwaat ñaanu waajuram googu te ni mu ko daan waxe rek ñun ñëpp ñu koy dégg ngir barkelu ci mbooloo te xam ni ñaan nga yàllay nangu wala gémmiñ nga yàlla barkel njortul rafet rek lañ ci am waaye amaana sax bu ñëwee ca mbooloo ma bu ca àddoo baa mu yor ca jukki yàlla mën naa dogal mu nangu looloo waral sababu woote gi. sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal njabootuk sëriñ Thiénaba gépp maam Ahmadou Ndak Seck radiyallahu taala anhu waaye di ci jiital waajuram di xalifa bi di bàyyi sëriñ Xasan Seck. sëriñ bi nee na sa bisa ngoog comme ñi nga wuutu nañ ko moome woon démb tey soo ko ñëw noonu la ko yàlla tege ci sa loxo nee na yàlla woyofal yen wi te defal la barke defal la wér ba nga mën koo fekke ci teewaay ak i ñaan waaye nee na bu la woowee rek moo ngi woo bépp njaboot gu la féete suuf ci say rakk moo xam góor wala jigéen waaye di wootam sa bépp doom boo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi te wuutu waajuram wuutin wu rafet te mat ko sëkk ngir yàlla ak dogalub sunu borom te yàlla du def di juum kon nit ku donn waajuram te mate ko defu sunu borom la yàlla na xilaafa googu yàgg te mu ànd ak wér. sëriñ Mouhamadou Rokhaya nee na bàyyiwul kenn moo xam Seck nga sant moo xam noo mën a sant ndax diggante ñun ak ñoom njanaaw la ki donq kenn mënta dem bàyyi sa moroom ndax suñ ñuy tudd ñun ñoom ñoo tax suñ leen di tudd ñun ñoo tax kon sëriñ baa ngi woo képp ku sant Seck waaye ci biir ñooñu nga xam ne ñoo donn seeni wayjur di seeni xalifay baay su ma limee damay juum sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn képp koo xam ni saw njiwit ña ngi ko jiwe ci suuf mu tàmbalee ci sëriñ Thiénaba maam Mortala Seck law ba àgg ci sëriñ Thiénaba maam Ahmadou Ndak Seck yàlla jaarale la foofu nee na mi ngi lay woo ki donn waajuram ak ki bokk ci askan wi waaye sëriñ bi nee na tam mi ngi wootam képp koo xam ne yàllaa ngi dogal saw njiwit tobb ga ña ngi ko tobbe ci maam Ibra Penda nga jaare foofu ngir dem ci maam Ahmadou Ndak mu nekk sa branche nee na sëriñ baa ngi lay woo bàyyiwul kenn waaye mi ngi woo njabootuk sëriñ Thiénaba maam Tafsir ma dikke moo xam jiwu ba ñu yàlla def ko ci moom nga jaare ci moom ngir mu nekk branche bi ngay jafandu ngir dem ci maam Ahmadou Ndak sëriñ bi nee na mi ngi lay woo bàyyi kenn waaye nee na ci biir njaboot googu nag daf ci am ñoo xam ni dañ leen a jox ay cëru diine ki ci jiitu mooy imaamu ratib sëriñ Cheikhu Amadou Seck sëriñ baa ngi koy woo ci bis bi ci seeni diggante ak cër bi ko ci yàlla sédd
waaye nee na mi ngi woo rakkam Serigne Alxasan Ñaan Seck cër bi ko yàlla jox ci biir dëkk bi yàlla na yàgg yàlla na yàlla noseel ko njaboot gi ni ay péricurus ci toppante ak bëggante ba doléance yi nga xam ni moom lañ koy indil yàlla bu ci aw ay bokk ba mu leen di àtte ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ginnaaw bu jógee foofu nag mi ngi woo administration bi nga xam ni ñu nag ñoom kenn mënu cee dem bàyyi sa morom ndax soo wootee ca fa ñuy jàppe suñ ca jàppul woon sooxe mën naa am ci côté bu mu mën a nekke nee na mi ngi ciy jiital ndax bay ci say wóom te suu mooy ci suuf sous préfet soo ko fi bàyyee bëgg a dem ci kaw amaana la nga bëgg mën nga ko bañ a am ndax nit tam mënta jël nit jëmbat ko ci gox ngir bëgg ngeen di jaar ci moom lu sa loxo gudd soo ko fa bàyyee la nga bëgg mën naa bañ a am bokk na ci njàngalem sunu xalifa bu tedd ba Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck yal na yàlla xara ko àjjana yeesal yërmandeem daan na ko wax ñu koy dégg ci bu jaaree ci suuf ngir bañ la fa romb ngir cër bu la yàlla jox dem ci kaw danaan la mën naa la fee bàyyi dem ci kaw waaye damay jaar fi ma war a jaar kon doomam mi ngi ko ciy roy di ko yëgal sous-préfet bu Thiénaba waaye di ko yëgal adjoint am di ko yëgal tam préfet département di ko yëgal tam gouverneur de la région ministre de l'intérieur ba ca premier ministre nga xam ni sunu digg ak moom leer na àdduna bépp waaye sunu diggante président de la république tam leer na àdduna bépp sëriñ bi nee na mi ngi koy woo ci bis bi ak mboolem gouvernement bi waaye kóllëre gi doxoon tam digganteem ak waa PS sëriñ bi nee na ki nekk ci bopp bi mi Aminata Mbengue mi ngi koy woo di ko yëgal mboolem PS yëpp ngir yàlla ko kóllëre gunu seqoon ak góor gi waaye nee na tam mi ngi woo mboolem këru diine yi ka yàlla dogal nga nekk ca bopp ba jiite ab tarixa yàlla na sedd guyu te woyof toyu sëriñ bi nee na mi ngi lay woo waaye mi ngi woo sa njaboot waaye particulièrement nag mënta ñàkk di sëriñ Mouhamadul Muntaxa ndax tam du lim këru diine yi comme ni mu ñàkk lime xalifay maamam yi ak xalifay baayam ak xalifay magam yi ci biir dëkk bi ngir bañ a juum noonu la bañ a lime këru diine yi ngir bañ a bàyyi kenn ndax ñëpp a ko bokk waaye nag ren sëriñ Mouhamadul Muntaxa da cee am cër mu tudde ko bis bi ngir yàlla kóllëre gu doxoon diggante sëriñ Mouhamadul Tafa bu Cheikhul Khadim di waajuru sëriñ Muntaxa ak Baye sëriñ Xuseynu Xujja juróomeelu xaalif sëriñ Thiénaba maam Ahmadou Ndak Seck nee na loolu lay feddali te sëriñ Mouhamadou Roqaya mboolem ñi may seetaan di ma déglu ku ko xool ci biir këram ci ay turandoom wala ku ko xool ci ñi muy duppe bis bi lenn lu ne ci ak jàngat nga cay jële wërsëg taxul àdduna taxul daraja taxul lépp lu mu def rek kóllëre tax te mboolem ñi ma nekkal wala ñi may seetaan mën nañ ma koo seede kon sëriñ bi nee na kóllëre googu lay dabuwaat moo tax mu duppe ko ndax nit nag soo doon na sa waajur bokk na ci la muy gën a soxla mooy nga téyal ko ay kóllëreem loolu moom bokk na ci doon sa waajur te sëriñ Mouhamadou Roqe mi ngi ciy bay waaram nee na mi ngi wootam mbooleem ñi nekk ci dëkk bi te wuy si woon maamam ci wooteem bu tedd ba te yàlla boole leen boole gu rafet am tam damay bañ a lim moo xam ñi ne ci dëkk bi Gosaas ba Kajoor ñi sant Seck ak ñi santul Seck nga xam ni ñooñu gunge ci liggéey bu rafet bi ba mu mën a taaru rafet ngir dono démb tey soog a ñëw sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. allahumma salli ala sayyidina muhammadin sayyidil bashari wa shafi'il mushaffa'i fil mahshari huwa al mujahidu waliyul kaffi aw qawiyul kaffi shujaana dalla riqaaba al aduwil mushrikiina waaye baxrul wilaayati baxrul ilmi wan nuuri samsu shumuusi waliyu dahri jaahiduna maam Ahmadou Ndak Seck radiyallahu anhu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu képp koo xam ni
yaa ngi ñuy seetaan moo xam foo mën di nekk ci réew mi tabaarakallaahu boo leen gisee suñu toogaay maanaam seeni xel dina am ci lum dem te mooy gàmm goo xam ni chaque année ñu ngi koy woote fii ci Thiénaba muy gàmm Baye Ousseynou Khoudia Seck radiyallahu anhu kon mu nekk bis bu mag boo xam ni bisu diine la kon ñu ngi ciy woo képp koo xam ni danga nekk ab jullit moo xam foo mën di nekk ci àdduna bi waaye ñu ngi ciy woo képp koo xam ni maanaam dangaa jokk ci kër maam Ahmadou Ndak Seck waaye nag wax xaasatan maanaam ndaw ñi nga xamante ni bii ni ñoo nekk ci biir Thiénaba kon ñu ngi ciy woo ñëpp tabaarakallaa daara yëpp tamit maanaam bépp daara boo xam ni yaa ngi dégg yaa ngi nekk ci maanaam dëkk bi fii rek maa ngi lay woo ci bis bi yaa ngi dégg ca kaamil ba nga xamante ne bii dañ koy jàng asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu macha allah ñu nuyu mboolem jullit yi waaye di ziyaara suñu sëriñ suñu baay sëriñ Hassane Seck xalifa Maam Ahmadou Ndak Seck ak mboolem lu mu njaboote di ñaan yàlla yàggal ko fi ca wéral ko lool ci barki yonent bi xanaa rek ñu sof fi nga xam ne fa tabarakallahu foofu la sëriñ Malick daanale ci woote boo xam ni macha allah wooteeb islam la di wooteeb diine waaye di wooteeb nitu yàlla koo xam ni liggéeyal na yàlla ba yàlla gërëm ko fa tabarakallahu ak njabootam di ko ñaanal te muy suñu baay sëriñ Ousseynou Khoudia Seck fa tabarakallahu wax naa léegi ni macha allah daawul xoolul len ni magam lu dul dawal leen fa tabarakallahu ndax macha allah am na ñoo xam ni bi Baye Ousseynou Khoudia toogee ci xilaafa gi ci la ñuy soog a xam ni macha allah Seck la sant kon loolu tarbiyewu ay magam la fa tabarakallahu kooku nag suñ koy wooteel bis macha allah islam bi yëpp la ñu woo ndax macha allah Baye Ousseynou Khoudia Seck islam bi yëpp ñoo ko bokkoon ñuy wootee nag ci kàddu xalifaam ak mboolem njabootam Serigne Modou Seck Roqaya fa tabarakallahu ñuy woo nag mboolem ñi nga xam ni ñooy tagg sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiiteel ko ci Pape Mor Gueye fa tabarakallahu jaaral ko ci El Hadj Pape Abdoulaye Mboub ak groupam waaye Pape Ma Jooja fa tabarakallahu moom it ñoo ngi koy woo di woo Serigne Moustapha Diang macha allah tàggkatu yonent bi waaye di woo fa tabarakallahu Serigne Aliou Ndoye ak mboolem ñi tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis boobu macha allah waaye nag di woo islam bi yëpp di woo it fa tabarakallahu suñu waa kër macha allah ndax Serigne Modou fa tabarakallahu day mbokkum ñëpp waaye di ko baax macha allah di koo xam nit fa tabarakallahu ku am gis-gis bu sori la macha allah yal na yàlla lafal ko cat waaye ñu ngi woo macha allah dañuy seppiwaat ci woote boobu woo waa kër Baye Modou Ndaw macha allah ndax mbokk gi yàlla dogal fa tabarakallahu tey Baye Modou Ndaw di kilifa ak paaleen macha allah ñu ngi koy woo waaye di woo xalifa paaleen bi fi nekk di Serigne Maguette Ndiouga Fall ak waa paaleen gi yëpp macha allah ñu ngi leen di woo ci bis bi di ñaan ñu ñëw ànd ak Serigne Modou bis bi Serigne Modou kat képp ku ko fay macha allah bisam incha allah kenn du fa xaj ndax moom tangam luwul daray kenn macha allah te su ma nee Serigne Modou mboolem rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp macha allah ni mu mel rek noonu la ñu mel kon bis baa ngoog waaye nag ba njàmme damay woowaa koñ bi li waral may woowaa koñ bi mooy soxna nooy Seck bu Baye Serigne Ousseynou Khoudia nekk ci koñ bi di jigéen ju man góor macha allah am ay taxawaay yu rafet lool depuis Baye Cheikh nekkee xalifa waaye ba léegi fa tabarakallahu taxawaay yooyu la amee ci koñ bi yaa nooy macha allah ñu ngi woote ci turam di woowaa koñ bi yëpp macha allah ñu xam ne bis ba seen bis la macha allah bisu Baye Ousseynou Khoudia Seck kat bisu waa Thiénaba gépp la waaye ñu ngi woo waa kër Magay macha allah xay macha allah di woo waa Thiénaba gaar kër Mamour Koye macha allah fépp foo xam ne daal addina bi daal ku xas ba ni jullit yëpp rek macha allah woote bi daan nay daj dañuy wax ne nag macha allah daanu dajul suuf waaye macha allah bis bi daal bisum ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله mbokk yi ñi suivre di ñu seetaan ci Thiénaba TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziara
di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku itam ci yéen di jiital ci nuyoo yi ziar yi alxalif suñu maam Serigne Hassan Seck di ko ñaanal saa borom yàggal aw taxawaayam ci kanamu njaboot gi waaye saa borom gën ko dëgëral ak ñi mu seqal diina ji yëpp. dañuy sof suñu kàddu rek ci fi ko suñu mbokk moomu daanale muy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di ko nuyu di nuyu ñi bokkal jotaay bi di jottali suñu kàddu kilifa suñu wayjur Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck ci bisu wayjuram bii nga xam ni moom lay woote waaye mën nañoo wax ni wooteelu ko wayjuram waaye daf koy wooteel umma islam bi yëpp daf koy wooteel mboolem ku mas a jaar ci toogaayu Serigne Thiénaba Ahmadou Ndack Seck moo xam ngay xalifaam ci wàllu deret wala ngay xalifaam ci wàllu laneen ci wàllu diine ndax maam Ahmadou Ndack Seck njabootam gën naa yaatu loolu kon daf koy wooteel mboolem ku fi mas a jaar di sàmm noonu loolu maam Ahmadou Ndack Seck jëmmaloon bis bi tey du bisu Serigne Ousseynou Khoudia Seck waaye bisu mag ñooñu la boo dégloo woote yi niñ ko waxee nga xam ni bis bi dootul bisu Serigne Ousseynou Khoudia ndax buñ doon wooteel Serigne Ousseynou Khoudia bis dinañ ko woo le 2 février ndax moo nekkoon anniversaire lu décembre kon bis bi bisu ñëpp la kon daal ñi ngi woo mbokk yëpp suñu kàddu nag day jëm ci maanaam bis bi ni muy tëddee ndax dafa am ñaar yoo xam ne dafa intéressé sëñ bi lool ci bis bi benn bi mooy ñiñ ciy rendre hommage ndax bu ma nee bis bi ñëpp a ko bokk kon am na ñenn ñoo xam ne des na leen ci cité ndax noonu lañ koy faral di defee chaque at kon ren am na ñoo xam ne cité nañ leen ci loolu di leen rendre hommage pour ñaanalaat leen fàttaliku seeni taxawaay ci diine ji dinañ ci cité kenn rek mu yóbbaale ñi ci des te mooy Serigne Thierno Djibril Ba buñ nee Serigne Thierno Djibril Ba buñ nee ba rek xam naa ni ñenn ñi xam histoire dina am pour seen xel dem effectivement noonu lay demee ndaxte bis bi dafa tombé ak anniversaire lu Samba Sadio nag buñ ko waxee dina am ñu bëri ñoo xam ne dina am fu seen xel dem ndax dafa nekkoon benn ci liggéeyu Serigne Thiénaba yoo xam ni ay ponkali diine ñoo fa tëdd ngir xeex ba ak na mu demee kon Samba Sadio googu bokk na ci bis bii ñuy woote jëmmalaat bisu Samba Sadio boobu kon mboolem koo xamante ni nii Serigne Thiénaba njabootee na la yaa ngi ci biir waaye mboolem koo xamante ni nii Serigne Thiénaba liggéeyam foofu la ko jëlee yaa ngi ci biir moo tax Serigne bi jiital ci suñu maam Serigne Thierno Djibril Ba mi nga xam ne moo nekkoon xalifa bu Wara Madiw nga xam ni fa la Serigne Thiénaba tànqee mboolem lu mu indi fii kon kooku bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen rendre hommage ci bis bi ñaanal leen fàttaliku seeni taxawaay ci diine ji moom itamit mën naa yóbbaale ñëpp dinañ ci cité itam suñu baay Serigne Alxaaji Diop sopp na bi buñ ñëwee bisu Serigne Ousseynou Khoudia buñ ñëwee bisu diine fii ci Thiénaba rek ko xam te xàmmee dina xam ni Alxaaji Diop moom bis boobu boo ko woowee ak boo ko woowul bisam la ko def rawatina kër Serigne Ousseynou Khoudia Seck kon moom itam bokk na ci ñi ñuy fàttaliku di leen ñaanal ci bis boobu Serigne bi mi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ak it suñu maam di suñu wayjur soxna Maguette Fall soxna Maguette Fall buñ ko waxee moom ñu bari dinañ ko xam ci liggéeyu Thiénaba rawatina li nga xam ne moom moo aajowoo ci Serigne bi wala tamit moo aajowoo ci ñeneen ñi nga xam ne mas nañ fee wuutu di Serigne Thiénaba kon soxna soosu moom itam bokk na ci ñi ñuy rendre hommage beneen bi itam dinañ ci cité ku mel ni Ousmane Tanor Dieng Serigne Mouhamad xaw naa laal ci lenn ci histoire am ci digganteem ak sëñ bi duñ ci xóotal moom itam sëñ bi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lay fàttaliku waaye tamit invité d'honneur moom ku xam Serigne Modou xam ni lu ko intéressé la ci bis li tax mooy dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey te suñu maam sëñ Ousseynou Xaar daan na wax ni ku bañ yàlla fay la bu ko liggéeyal kon suñ borom képp ku ko liggéeyal ku ne dina la fay ci loolu nag fi la suñu wayjur Serigne Modou Rokhaya Seck daal di tànqee képp koo xam ni mi ngi ci keppaaru Serigne Thiénaba Ahmadou Ndack Seck di feeñal liggéey ma Ahmadou Ndack ci côté bu mu mënti nekk même bu doon am benn bisit dina la ci delloo njukkal ba nga xam ni liggéey bi ngay liggéey Serigne Thiénaba mu ngi koy gis mu daal di tànn ñenn ci gawaru Serigne Thiénaba Ahmadou Ndack Seck ngir delloo leen njukkal ci bis boobu dinañ ci lim ñaar ñi te mooy député Omar Sy ku ko xam ni yàgg naa dawal Thiénaba ci côté yëpp kon Serigne bi mu ngi koy delloo njukkal def ko invité d'honneur njukkalee ko ak député Mandiaye Kébé buñ ko waxee it ku xam Thiénaba xam ni yàgg naa góorgóorlu ci mbiru Seexu Thiénaba kon ñooñu itam Serigne bi mi ngi cité ñaar ñooñu ñu yóbbaale ñi ci des Serigne baa ngi leen di woo di leen jox seen cër ci bis boobu di leen wax ni ëppale wu leen ci benn yoon. ak itam sëñ baa ngi woo ci soxna Ndeye Marème Badiane Serigne baa ngi koy woo di ko fàttali bis bi nga xam ni mosu cee bañ a ànd ak moom kon sëñ bi mi ngi ko ci woo ci biir ak ci biti incha allah. bis boobu nag ni muy tëddee lañ leen bëgg a wax bu ñu xëyee ci suba gi 9h jàpp 10h dinañu woote mag ñi nga xam ne ñoo ëmb Thiénaba ak daara yi nga xam ne ñoo ëmb Thiénaba ñu daal di ñëw daje fee nga xam ne moom mooy ëttub Serigne Ousseynou Khoudia Seck
ñu daal di fay daje jàkkaarloog borom bi subhaanahu wa taala ci ay kaamil yi nga xam ne moom la ñu fi wàcceel waaye jàkkaarloog borom bi subhaanahu wa taala ci ay dog yi nga xam ne moom la ñu fi mag ñi bàyyeel ku xam Thiénaba xam ni li ko téye dog yooyu ci la bokk kon ñoom itam dinañ ci bay seen waar diggante 10h ak 13h ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ci la ñuy naanal mag ñi ma tudd ak ñi ma tuddul ñëpp te ñu aju ci diine islam ñoom ñëpp ci ñaan googu la ñu bokk ba loolu daanoo dinañu bu 14h jotee ci la ñuy daal di def yëfu ngéyeen ak yëfu njaween yi daal di koy indi nag bu ko defee ñenn ñi nga xam ni ñoom loolu mooy seen yitte ñu daal cay góorgóorlu comme nam leen waree bu loolu jàllee 16h bu jotee dinañu génn nag ànd ak sëñ bi ak ña koy gunge sëriñ bi ak ay rakam ci wàllu deret waaye tamit sëñ bi ak ay rakam ci wàllu leer waaye tamit sëriñ bi ak ay taalibeem ci wàllu leer yi ba tey ak ñeneen ñi nga xam ni diina ñor na leen dinañ ànd ak sëñ bi daal di génn nag ci baas bi bu 16h jotee incha allah ñu daal fay waxtaanee lan la ñuy waxtaanee bu ñuy génnee ñu ngi waxtaanee mawqiful jihaad fil islam maanaam jihaad ban place la am ci l'islam bu ñu nee jihaad nag moom ku ni jihaad rek sa xel dina dem ci du ma ni Samba Sadio ndax Samba Sadio bokk na ci xeex yi mujj doon te mujjul waaye nag ku ni jihaad sa xel dina dem ci sëñ Thiénaba Ahmadou Ndak Seck ndax day mbir moo xam ne suñ borom ci yonente bi daf ko wàcc waaye ba mu koy wàcc ci moom daf ko mën nañoo wax dànkaaf waaye dañu ko maa ngi wàcc ci yow tey loo xam ne man mi koy wàcc ci yow wóor na ma ni neexu la kutiba alaykumul qitaalu wa huwa kurhun lakum wa huwa googu xaala kawnihi la xaal la ñi jàng grammaire su ma leen ko waxee dinañ ko xam dani maa ngi wàcc ci yow mbir moo xam ne moment yi ma koy wàcc ci yow fekk na neexu la waaye nag asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum nit ki léeg-léeg mu bañ loo xam ne mooy njariñam waaye léeg-léeg mu bëgg loo xam ne loolu njariñam néewu ci kon xeex gi yëgal ni ci la seen njariñ nekk Serigne Thiénaba banqaas boobu la topp ba tey mu jural ko Thiénaba gii kon jihaad jooju moom la ñu war a waxtaanee ci bis bopp nga xam ne moom mooy taxaat ñu xam Thiénaba dëgg-dëgg ñu xam ñun diine ji ñu yor dañ ko war a faye wala dañ ko war a téye ak suñu fukki loxo ak juróom xalaat boobu moo dugal Serigne Modou Rokhaya Seck ci tànn thème bii waxtaanee jihaad waaye nag xaasatan xeexu Samba Sadio gi nga xamante ni xeex nañ ay xeex yu bari waaye la fa tëdd ci Madiyanke mosul am ci xeex yi nga xam ne sëñ Thiénaba moom la xeex kon bis bi nii la fas yéene tëddee incha allah buñ ko defee ba pare nag bu ko defee après ñu daal di yiwi gan yi ba déwee nag jàmm incha allah kon foofu la ñuy bàyyee suñ kàddu di ñaanal ñëpp di ñaanal kilifa gi ni mu ko sumbee ni yàlla na ko eggalee ci jàmm barki alquran ak mboolem ñu ko ànd ak moom salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi kon bis baa ngi noonu muy samedi le 11 février 2023 muy bisu ñaan bi nga xamee ni moom la ñuy jagleel Baye Serigne Ousseynou Khoudia Seck nekk juróomeelu xalif Serigne Thiénaba maam Ahmadou Ndak Seck ren ji nag nekk 24e édition muy ñaar fukkeelu yoon ak ñeent yoo xam ni ñu ngi def bisu ñaan boobu ci kàddu gu njëkk ga Serigne Mohamed Seck yëkkati na woote woo kilifa yi diine yi woo tamit kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo màcc ci wàllu administration lim ci commencé ko ci son excellence le président Macky Sall wàcc ba ci njobootu administration bi yëpp woo na leen bàyyiwul kenn bi mu daaneele Serigne Malick Seck moom tamit woo na ndaw ñi ba wax leen sax place bi nga xamee ni moom la ñu war a am ci diine ak responsabilité bi nga xamee ni war nañ ko tawu jëmale bu seeni at yokkoo mu nekk loo xam ni lu am solo la ñu koy jaajëfal ci woote bu am solo bi Cheikh Tidiane Ndaw moom yëkkati na woote woo nabiyen yi nga xamee ni damay wax ni bis bu ñu demul rek bis ba dafay xaw a soofantal tuuti ndax ñoom am nañ ci place boo xam ne place bu mag la waaye ndokk bañ ko xamee kon seen kilifa muy El Hadj Pape Mor Gueye wàcc ba ci ñoom ñëpp daa ku lim nag moom da nga desal macha allah Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw woo na leen bi mu daanelee Baye Ousseynou Seck dégg ngeen ma nga commencé ca invité d'honneur ya tudd ci ki nga xamee ni buñ ko tuddee Thiénaba yëpp dinañ xam ni Baye Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck bi mu jëlee tudde leen def leen invité d'honneur delloo leen njukkal ci taxawaay yu ñu am ci penc maam Ahmadou Ndak ku ci mel ni honorable député Omar Sy ñëpp xam nañ ni taxawu na Thiénaba kon Baye Serigne Mouhamadou Rokhaya da koy delloo njukkal Serigne Mandiaye Kébé di honorable député moom tamit taxawaay yi mu am ci pencim Thiénaba macha allah Serigne Mouhamadou Rokhaya ni da koy delloo cër ak képp koo xam ni jige nga wala sori nga wala def nga lu nëbbu wala def nga lu fés Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck nee na mu ngi la ciy delloo njukkal di la tamit yéene ñaan yañ fa ñaan ñu bokk ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam waaye fàttewul tamit ki nga xam ni mbokk la xarit la am na ay taxawaay muy madame Ndeye Marème Badiane moom tamit Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck mu ngi koy woo waaye nag
di ko jox tamit wooteeb son excellence le président Macky Sall ak gouvernement Sénégal bi yëpp macha allah di leen ko jox ñu àndandoo rek muy benn woote. Baye Serigne Ousseynou tamit ñëw na ci programme mu bis bi mu nekk programme bu am solo ni mu ko waxee bu ñu xëyee incha allah li ñuy def rek mooy xëy jàng alxuraanul karim joxe ay dog ñaan comme nañ ko daan defee ñaanal Baye Serigne Ousseynou Khoudia waaye ñaanaleel mbokk jullit yi nga xamee ne sax daan nañ teewee jataay boobu te dem. ñu rendre leen ci hommage ku ci mel ni soxna Fatou Barka rendre hommage Serigne Thierno Djibril Ba rendre hommage monsieur Ousmane Tanor Dieng ñëpp xam nañ ko lëre gi mu seq ak Serigne Mouhamadou Roqe waaye rendre hommage Talla Thiaw ak Maguette Mbaye ak El Hadj Diop sopp nabi ci taxawaay yu am solo yi nga xamee ni macha allah amoon na ko ci kër ga Serigne Bëkkëri Ñang bu kër Njaga Sarr ak Serigne Ousseynou Ñang ak ki nga xamee ni mooy soxna Maguette Fall muy Mam Ndak Fall ak mbooleem ñi ko daan fekke démb wala mbooleem bépp jullit boo xam ni faatu na rek ñu yéene wàllali ci ñaan yi yàlla na yàlla nangu ñaan yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye Ousseynou ñëw na tamit ci thème bi nga xamee ni mooy thème bis bi muy statut di jiyaat guerre sainte en islam ñu jël ci exemple bataille de Samba Sadio kon mag ñi tuuroon seen deret ca bis boobu 11 février ngir diine islam taxaw Baye Ousseynou Baye Serigne Mouhamadou Roqeya jël bis boobu tamit jël ci thème boobu ngir ñu fàttaliku mag ñi nga xamee ni jaayoon nañ seen bakkeen ngir diine islam taxaw commencé ko ci maam Cheikh Amadou ba wàcc ba ci maam Ahmadou Ndak ak ñi mu àndaloon mu nekk bis boo xam ne bis bu riche la kon yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Baye Mouhamadou Roqeya nee na mu ngi fàtt di delloo wootewaat tamit jëmale ko ci monsieur Babacar Wade muy sous-préfet bu Thiénaba ak monsieur le maire Talla Diagne mu ngi koy woo di woo tamit mbokkam xaritam monsieur Adama Diop mi nga xam ne adjoint au maire la te ñu am relation yoo xam ne relation yu yaatu la waaye Serigne Talla Seck moom moo war a woote waaye en tant que sénateur ñu ngi koy woo ci bis bi monsieur Abdou Ñing au conseiller des collectivités territoriales moom tamit ñu ngi koy woo Baye Serigne Mouhamadou Roqe nee na mu ngi woo honorable député monsieur Ismaïla Diallo nekk député te dëkk Thiénaba monsieur Khalifa Ibrahima Ndiaye bu Thiénaba Horizon moom tamit mu ngi koy woo ak monsieur Gora Ndiaye ak monsieur Babacar Ndiaye monsieur Moussa Ndongo ak monsieur Khadim Gueye mu ngi jàll tamit ba Touba Toul rek woo monsieur le maire Ahmed Dieye waaye woowaale tamit au conseil des collectivités territoriales muy soxna Fat Sène mu ngi koy woo di woo tamit monsieur le maire bu Ngoundiane ak monsieur le maire bu Ndiéyène Sarax waaye fàttewul commandant gendarmerie bu Thiénaba muy Ibrahima Faye fàttewul tamit commandant sapeur bu Thiénaba ak docteur Assane Ndione ak monsieur Niass ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal wàllu santé dëkk yi nga xam ne moo ñu wër Cheikh Tidiane Ndaw woo na leen bàyyiwul kenn bàyyi Serigne Mouhamadou nee na ni ko mag ñi ànd woon démb ak barki démb noonu rek ñu ñëw ànd ko ak ñoom Kër Maysa Xay Babal Thiénaba Gare Kër Mamour Pouye Touba Gueye macha allah ba Cawaare ba Kër Banda Ñang bàyyiwul benn dëkk ku lim nag da ngay desal daanu dajul suuf waaye képp koo xam ni taalibe maam Ahmadou Ndag la wala muy jullit te dégg woote bi rek Baye Serigne Mouhamadou Roqee nee na mu ngi lay woo ci bis bi ñu àndandoo ñaanal kilifaam ñaanal mbokk jullit yi di jaajëfal di ziyaare tamit Serigne Alpha Seck di rakk ci Baye Serigne Mouhamadou Roqee Seck ak njaboot gi waaye dellu tamit jaajëfal ki nga xam ne mooy Baye Serigne Madike Seck macha allah ci taxawaay yu am solo yi Serigne Gora Seck imam ci grande mosquée di jaajëfal tamit Serigne Khalifa Seck macha allah ak Serigne Moustapha ak njaboot gi yëpp macha allah ñii nga xam ni ñooy njabootu Baye Serigne Mouhamadou ñoom ñoo fi teewal ñooñu yëkkati seen kàddu waaye yëkkatil ko seen kilifa ak ay rakkam waaye fàttewuñu tamit soxna Nooy Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak njaboot gi yaa nooy nee na moom tamit mu ngi woo nam daan wootee démb ak barki démb di woo rek ñi mu ko daan seqal surtout nag waa koñ bi mu leen koy fàttali soxna Pendolo di ko fàttali ki nga xamee ni mooy soxna Aji Ndiaye ak soxna Awa Gueye ak ñoom ñi daan àndal rek ci programme boobu ak soxna Maam Xaar Sarr waaye soxna Nogay Mbay Seck ak ay rakkam muy waa kër Baye Cheikh commencé ko ci Serigne Mouhamadou Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak njaboot gi yëpp fàttewu leen kon bisu baayam baa ngi noonu ñu ñaan rek luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo doon woote bi di jaajëfal nag bu baax a baax Serigne Mohamed Mati Seck mi nga xam ni moom mooy magu Baye Ousseynou ak Serigne El Hadji moom coordination bi rafet na dafa dem ci yeneen i yitte
ngir ñi ko fi gisul rek ñu xam ni moo yable waaye daa dem ci yeneen i yitte moom tamit sëriñ Mouhamed ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci taxawaay yu am solo yi nga xam ni mu ngi koy taxaw di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di jaajëfal ñëpp mu El Hadj Mouhamed Seck moo jiite woon jataay bi Mouhamed Ndaw Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw yëkkati na fi kàddu ak ki nga xam ne mooy Baye Ousseynou ak sëriñ El Hadj Malick Talla Sarr moo àndoon ak yéen ci caméra bi Moussa Ndiame Gueye yore woon micro bi joxanti dig daje yeneen i jataay jàmm ak xéewal ak sutura yal na yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.